ad darsu lii moo di bind ba assaadisu bi aji juróom benneel. lii mooy bindub juróom benneel bi ci xaaj bu njëkk bi muy al juz'ul awwal. mu ci wax haadihi day wane kenn ku jigéen walla lenn lu jigéen moom lay junju. bu dee haada ma ñu wees woon nag day wane kenn ku góor walla lenn lu góor. mu ne haada kii ibnu xaamidin mooy doom bu góori xaamid. haada ibnu xaamidin kii mooy doom bu góori xaamid. wa haadihi kii nag te muy jigéen bintu yaasirin mooy doom bu jigéeni yaasir. gis nga haada ku góor kii ngay wax, wa haadihi ku jigéen kii nag bintu yaasirin mooy doom bu jigéeni yaasir. ku góor kii day doom bu góori xaamid la, ku jigéen kii nag doom bu jigéeni yaasir la. ibnu xaamidin doom bu góori xaamid jaalisun aji toog la. wa bintu yaasirin doom bu jigéeni yaasir nag moom waaqifatun aji taxaw la. doom bu góori xaamid dafa toog, doom bu jigéeni yaasir nag moom dafa taxaw. man haadihi kii ku mu doon fekk la ngay laajte doon jigéen. man haadihi lii lan la, kii kan la. waaw gis nga man la, kii ku mu doon walla ku jigéen kii kan la. haadihi kii uxtul muhandisi mooy mbokk mu jigéeni ingénieur ba, mooy sërub ingénieur ba. gis nga kooku kon jigéen dëgg-dëgg la moom. haadihi uxtul muhandisi kooku mooy kii mooy mbokk mu jigéeni ingénieur ba. ahiya ndax moom muhandisatun ab ingénieur bu jigéen la aydan ba tey. ndax moom mbokkum ingénieur bi, mbokk mu jigéeni ingénieur bi, ndax moom ab ingénieur la moom. laa déedéet, hiya moom tabibatun ab docteur la. moom kay du ab ingénieur waaye ab docteur la. sayyaaratu man ana otob kan la. haadihi bile oto. sayyaaratu man haadihi oto bi kan moo ko moom. haadihi lii sayyaaratul mudiri mooy otob directeur ba. haadihi bile oto sayyaaratul mudiri mooy otob directeur ba. dane sayyaaratu man haadihi oto bi kan moo ko moom nga tontu ko ne ko lii de otob directeur ba la. maa haadihi lii lu mu doon te fekk muy lu ñuy jigéenal moo tax nga indi haadihi. mu ne haadihi lii mikwaatun ab feer la, paase wukaay. haadihi mikwaatun mooy lii ab feer la lu ñuy paase. li man ana ñeel na kan haadihi lile lii kan moo ko moom te fekk muy lu jigéen. mu ne haadihi lii li xaalidin ñeel na xaalid, loolu de xaalid moo ko moom. haadihi ndax lile darajatu anasin mooy vélob anas, waaye nag a darajatu anasin haadihi moom lañ koy bindee. ndax lii nii vélo bii nii vélob anas la. laa déedéet, haadihi lii darajatu ammaarin mooy vélob ammaar. haadihi bi la vélo jadidatun aji yees la. wa darajatu anasin vélob anas nag moom qadimatun aji yàgg la, mooy aji màgget la. dafa njëkk a laaj ndax lii vélob anas la, vélo bii vélob anas la. ma ne ko déedéet, lii day vélob ammaar la. te gis nga ne vélo bii moom vélo bi yees la, mooy haadihi jadida. vélo anas bi ngay laaj nag moom vélo bu màgget la, mooy qadimatun bu yàgg la. haadihi lii saatu aliyin mooy montre bu ali. hiya moom jamilatun aji rafet la jiddan lool. lii montre bu ali la, gis nga itam montre bu rafet la. boo bëggee junj lu jigéen da ngay wax haadihi. boo bëggee wax moom mu jigéen ma ta muy kenn da ngay indi hiya. gis nga fee itam nga indi taaja, li muy jigéen moo tax, waaye bu doon góor doo indi taaja. ni ki huwa jamilun ngay wax bu doon góor, waaye fee nag li muy jigéen mooy tax nga ne hiya jamilatun. fee nga ne haadihi jadidatun bu doon góor la da ngay wax haada jadidun. li tax nga indi ci taaja rek mooy li muy jigéen, li ngay laajte muy jigéen. haadihi li le milaqatun ak kudd la. wa haadihi li le nag moom qidrun cin la. al milaqatu kudd ga nag moom fil qidri nekk na ci biir cin la. lii ak kudd la, lii cin la, kudd gi nag mi ngi ci biir cin li.
haadihi lile baqaratul fallaaxi mooy nagu baykat ba. haadihi baqaratul fallaax lii mooy nagu baykat ba. haada lii anfun bakkan la. wa haada lii famun gimiñ la. lii ngay njëkk a jot bakkan la, li ci topp itam gimiñ la. xam nga fii day junjulu góor, bakkan dañ koy góoral, gimiñ itam dañ koy góoral, moo tax mu indi haada wa haada. fee nga xam ne cin dañu koy jigéenal, kudd dañu koy jigéenal, mu ne haadihi wa haadihi. haadihi mil'aqatun wa haadihi qidrun. fii nag mu ne haada anfun wa haada fam. gis nga mu ne haadihi lile udunun ab nopp la, wa haadihi lile aynun ab bët la. nga nopp dañ koy jigéenal, moo tax mu ne haadi, maanaam mbooleem xeeti cër yi nga xam ne ñaar la rek dañ leen di jigéenal ci doomu aadama. xam nga nopp ñaar la, bët itam ñaar la, bakkan moom benn la woon, gimiñ benn la, moo taxoon dañ leen di góoral. haadihi udnun lii ab nopp la, wa haadihi aynun lii nag moom ab bët la, wa haadihi lile yadun loxo la. xam nga loxo ñaar la, moo tax ñu ko jigéenal, moo tax ñu ne haadihi yadun. wa haadihi lile rijlun ab tànk la. xam nga tànk itam ñaar la, moo tax ñu ko jigéenal, moo tax ñu wax haadihi. tamaarinun lii ay exercice la muy ay tàggat. iqra jàngal waktub te nga bind. lii di bëgg a ñëw jàngatu bind ko. haada lii masjidun jàkk la, wa haadihi lile madrasatun école la. nga jàkka dañ koy góoral, moo tax nga ne haada masjidun lii jàkk la. madrasatun nag dañ koy jigéenal ndax taaji, moo tax nga ne wa haadihi madrasatun. man haadihi ana ko jigéen kii kan la. haadihi kile waxtu abbaasin mooy mbokk mu jigéeni abbas. li muy jigéen moo tax nga ne man haadihi, waaye bu doon góor a nga wax man haada ku góor kii kan la. mu ne nag man haadihi ku jigéen kii kan la, daal di ne haadihi uxtu abbaasin, kii mooy mbokk mu jigéeni abbas. haza lii diikun ak seq la, wa haadihi lii le dajaajatun ganaar la. xam nga diik dañ koy góoral muy seq, nga ne haza diikun lii day ak seq la. dajaaja nag moom gis nga ne dañ koy jigéenal, ganaar gu jigéen. wa haadihi dajaajatun moo tax nga indi haadihi, noonu rek lay wéyee nag. haada kii ibnul mudiri mooy doom bu góori directeur bi. wa haadihi ku jigéen kii nag moom bintul mudarrisi mooy doom bu jigéeni jàngalekat ba. ma nga ne haada ku góor kii haada bunul mudiri, ku góor kii day mooy doom bu góori directeur ba. ku jigéen kii nag mooy doom bu jigéeni jàngalekat ba. haadihi kile te muy jigéen ummu yaasirin mooy nday yaasir, ku jigéen kii mooy yaay yaasir. ayna qidrul laxmi ana cinul yàpp wa. hiya moom fi sallaajati nekk na ca congélateur ba. fi sallaajati ana cinul yàpp wa dal ci teg ne ma ngi ca congélateur ba. haada lii baabun ab bunt la, wa haadihi lii naafisatun ab fenêtre la. lii ab bunt la, lii nag ab fenêtre la. loolu mooy as sallaaja. tamaarinun ay exercice la, lii ay exercice la. ma haada ana luy lii te muy góor. wa ma haadihi ana luy lii te muy jigéen. noonu nag la bëgg yi mu indi ci nataal yi bu ci ne nga xool ba xam lu ñuy góoral la wala lu ñuy jigéenal la. bu ci ne nga laajte ko, boo gisee muy góor maanaam muy mudakkar lu ñuy góoral da ngay wax ma haada lii lan la. bu dee lu ñuy jigéenal nga ne ma haadihi lii lan la. ci misaal qalamun bi firi big, nga ne mudakkar la lu ñuy góoral la da ngay wax ma haada, ñu ne haada qalamun. kudd mooy milaqa moom lu ñuy jigéenal la ndax taaji, da ngay wax ma haadihi, ñu ne la haadihi milaqatun. téere mooy kitaab moom nag lu ñuy góoral la mudakkar la, boo koy laajte da ngay wax ma haada lii lu mu doon, ñu ne la haada kitaabun. xamis mudakkar la lu ñuy góoral la, boo koy laajte da ngay wax ma haada lii yoon la, ñu ne la haada xamisun lii am mbubb la. kër muy bayt mudakkar la lu ñuy góoral la, boo koy laajte da ngay wax ma haada, ñu ne la haada baytun lii ak kër la. montor lu ñuy jigéen la te mooy as saatu, gis nga taaji da ngay wax ma haadihi, ñu ne la haadihi saatun lii ab montor la. as sayyaaratu moo ci topp mooy oto, dañ koy jigéen la, gis nga taaji nekk ci mujj gi da ngay wax ma haadihi lii lu mu doon, ñu ne la haadihi lii la day sayyaaratun ab oto la. bunt moo ci topp moom lu ñuy góoral la ndax baabun ngay wax, da ngay wax ma haada lii lan la, ñu ne la haada lii baabun ab bunt la. tànk la ci teg, tànk nag lu ñuy jigéenal la rijulun, ngay wax ma haada lii lan la, ñu ne la haada lii rijulun ab tànk la. welo moo ci topp, welo nag mooy ad daraaja, moom nag dañ koy jigéenal, nga taaji nekk ci mujj gi da ngay wax ma haadihi lii lan la, ñu ne la haadihi lii le daraajatun aw welo la.
loxo moo ci topp dañ koy jigéenal ma haadihi lii lan la ñu ne la haadihi lii la yadun ab loxo la. bakkan moo ci topp ma haada moo ci topp bakkan ndax anfun dañ koy góoral ma haada lii lan la ñu ne la haada lii anfun bakkan la. gimiñ moo ci topp moom dañ koy góoral ma haada lii lan la haada lii famun gimiñ la. xidru moo ci topp cin ma haadihi lii lan la haadihi lii la xidrun cin la xidrun cin la. feer bi moo ci topp muy paasewukaay bi moom nag dañ koy jigéenal al mikwaatu da ngay wax ma haadihi lii lan la ñu ne la haadihi lii la mikwaatun ab feer la muy paasewukaay. bang bi moo ci topp al kursi yi dañ koy góoral ma haada lii lan la ñu ne la haada lii kursi yun ak toogu la muy ab bang. consulateur moo ci topp moom mooy as sallaaja dañ koy jigéenal ma haadihi lii lan la ñu ne la haadihi lii la sallaajatun ab consulateur la. caabi moo ci topp moom dañ koy góoral mooy miftaax ma haada lii lan la haada lii miftaaxun caabi la. masjid moo ci topp jàkka moom dañ koy góoral ma haada lii lan la ñu ne la haada lii masjidun jàkka la. biddiw moo ci topp moom dañ koy góoral ma haada lii lan la haada lii najmun biddiw. iqra jàngal al misaala misaal ma al awwala wala al misaala misaal ma rek wa kawwin ta nga formé jumalan ay jumla ala xiraarihi ci modelam ba ala xiraarihi ci modelam ba moom misaal maanaam nañ ko indi rek ci échantillon ba. misaal mi di bëgg a ñëw jàng ko te ferme ay jumla yoo xam ne nii misaal mi mel noonu la ñuy mel ñoom jumla ya ni ki muhammad taalibun ab étudiant la. aminatu amina taalibatun ab étudiante la. xam nga muhammad day góor moo tax nga ne taalibun rek yem ca. amina nag di jigéen moo tax nga ne taalibatun def ci taaji ndax moo leen di séparé moo leen di ràññetle noonu la nga koy toppee rek. fee mu ne xaamidun xaamid tabibun ab docteur la xam nga xaamid góor la moo tax nga ne tabibun rek yem ca. fee mu ne fatimatu nag danga ci wax tabibatun ab docteur la bu jigéen def ci taa ndax li muy jigéen. fee mu ne huwa moom muslimun ab jullit bu góor la li muy jullit bu góor moo tax def ci taa. fee nag mu ne hiya danga ci teg muslimatun ab jullit bu jigéen. mboolem fi nga xam ne ñu indi jigéen rek dañ koy def taa loolu donc moo leen di ràññet la. albaabu bunt ba muxlaqun lu ñu tëj la. an naafisatu fenêtre ba muxlaqatun lu ñu tëj la. al mindilu sarbet ba wasixun aji tilim la. al yadu loxo ba wasiqatun aji tilim la. ashaayu attaaya ja ashaayu mooy attaaya xaarun aji tàng la. al qaxwatu kafe ga nag moom xaaratun aji tàng la. al masjidu jàkka ja baidun aji sori la. al madrasatu école ba baidatun aji sori la. al taalibu étudiant ba maridun aji tawat la. al taalibatu étudiante ba maridatun aji tawat la. al xisaanu fas wa sariun aji gaaw la. as sayaaratu oto ba sariatun aji gaaw la. al xamaru weer wa jamilun aji rafet la. al shamsu jant ba jamilatun aji rafet la. samsu dañ ko jigéenal gis nga ni ñuy waxee talaatis samsu wala wa shamsi wa duhaaha. al abu baay ba jaalisun aji toog la. al ummu nday ja nag moom jaalisatun aji toog la. saxix wéralal al jumala jumla ya al aatiyata yi aji dikk. lii mooy tamrinu ñeenteel bi kon jumla yi di bëgg a dikk corriger leen wéral leen. xaqibatu man ana saagub kan la. hada li le te fekk waruñu wax hada hadihi li lañu war a wax ndax saag bi lañuy laajte gis nga ne jigéen la gis nga taaj xaqibatu man hadi lañu war a wax li saagub kan la. al xurfatu chambre ba maftuuxun lu ñu ubbi la te gis nga ne al xurfatu jigéen la ndax taaji maftuuxatun ngay wax kon. mu ne haza li sayaaratu tabibi mooy oto docteur ba. hadihi lay wax sayaaratu jigéen la. hadihi lii miftaaxu sayaaratu mooy caabi oto ba. haza la war a wax miftaaxu góor la. ayna sayaaratu ana oto ba. huwa moom fi shaare ma ngi ci riiba déedéet warut a wax huwa di hiya la war a wax ndax sayaaratu jigéen la. tamriinu juróomeel bi iqra jàngal waktub da nga bind maa dabti awaaxiril kalimaati ànd ak takk mujj baat ya. lii di bëgg a ñëw jàng ko te bind ko te baat bu ci ne nga takk ak mujjam lan la war a maas. hada lii li muhammadin ñeel na muhammad. wa dhalika loolee li xaamidin ñeel na xaamid. li man haadi lii kan la ñeel mooy lii kan moo ko moom. haadihi lii li yaasirin ñeel na yaasir. alhamdu cant ga lillaahi ñeel na yàlla. lillaahi ñeel na yàlla al mashriqu penku wal maghribu ak soowu.
al kalimaatu baat ya al jadidatu yi aji yees baat yu yees yi nga dégg ci bind bee. al mikwaatu feer paasewukaay. ad darajatu vélo. al milaqatu kuddu. al xidru cin. al baqaratu nag. al fallaaxu ab baykat. al anfu bakkan. al famu gimiñ. al udunu nopp. al yadu loxo. al rijulu tànk. ashaayu attaaya. al ummu yaay. al thallajatu congélateur. al qahwatu kafe. sariun aji gaaw. an naafidatu fenêtre jiddan lool. kon bind bii moom jàng nañ ci ne ba nga bëggee junj lenn lu góor haada nga doon indi, boo bëggee wane lenn lu jigéen nag da ngay indi haadihi, mooy wane ne loolee ngay laajte wala la ngay wane jigéen la. jàng nañ ci itam yenn ci cëri doomu aadama yi ni ki loxoog tànk ak bakkan ak bët ak yooyu yëpp. jàng nañ ci itam yenn yi nga xam ne dañ koy faral di jëfandikoo mel ni kudd wala cin wala feeru paasewukaay wala congélateur wala yu mel noonu. jàng nañ ci itam li lay wan ne lii góor la ak li lay wan ne lii jigéen la, am na yuñ ci jot a jàng. lay wan ne baat boo gis mu am taa rek ci gàttal rek da ngay jàpp ne jigéen la, bu ko amul na nga xam ne góor la. di la wan ne itam boo dee wax lu góor doo ca indi taa. baat bii daal bu dee dellu ci lu góor du am taa, ni ki muhammadun taalibun. bu dee dellu ci jigéen nag, bu dee jigéen lay wax nag moom danga cee def taa, ni ki aminatu taalibatun. boo bëggee wax moom mu góor ma nag dangay wax huwa, boo bëggee wax moom mu jigéen ma nag wax hiya. yenn yi ñuy jëfandikoo itam mel ne attaaya ak kafe itam wax nañ ko ci, muy ashaayu ak alqahwa. kon foofu la bindu juróom benneel bi yam.